lepay neex tay na ñu and ces kangam ci geejo way sebro ko degul xam nga ko amul ben artiste bo xamni amna ak yow xaarma yalla deg na serif geey mo la jangal tekk deg na yeen ñaar neexoo doole lool do ma ci ñew leral tuuti non non senegal dañuy wax rek deg na ñu ni serif geey neena dang koy suuf bu waré tege 200,000 nga tege 100,000 bu waré def programme nga dakh ko nga yabal fa ay gaay ñu tumbal fa ay xéer yoy yep nak dama bëgg nga ñëw léral ñu ci ya sa digënté ak serif gey lan la dëguma dama ni yalla dafa ubbi dafa défal nit gemin pour muy wax dañuy wax dé waxaguñu sax waxaguñu dé dañuy man dama bëgg ñu wax nak ñu jaar xaar lo dinañ dina wax man li xin la manam xin buñ ko wax manam cheikh rafal moko daan yor ki ci bak di ci sante yalla est ce doma ci ñamal tuti ma xoo waaw mam cheikh rafal mo ci doon bak waaw xeen loolu la daan def bi ne sa wet neex.